nga jublu kon mbokk yi comme niñ ko waxee léegi rek dañuy tàmbali bu baax dugg ci li nga xam ni moom moo ñu dajale tey bu ko defee mu kon day ñëw ci Sëriñ Abdou Khadre mi nga xam ne tey moom la ñu dalal bëgg a indi mu indil ñu ay lenn leeral yoo xam ne xëy na dina jëmaat ci côté yoonu murit bi nga xam ne ci la ñuy dund kon dañ koy sàkku ci moom rek mu indil ñu ay leeral ak yoonu murit jamo ñi nga xam ni lay doxee maanaam leeral yoo xam ne dina gën a tax kenn ku nekk gën ci bàyyiwaat xel bu ko defee ñu nekkaat loo xam ne dina jaajuwaat képp koo xam ne xëy na yaa ngi doon xaw a bàyyi xel yaa ngi doon xaw a dellu ginnaaw daal ko Sëriñ Abdou Khadre bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا ونجني من أن أضل أو أن أضل أو أذل أو أن أضل في محل في عاب وعجم kon ginnaaw bu ñu nuyoo ñu dellu nuyoo war rek képp koo xam ne yaa ñu dégg ak mbokk taalibe yi fi teew kon demee ni sëñ Fallou suñu bàyyi góor a laaj boobu yaakaar naa laaj bi neex a tontu la buy neex a tontu la ndax na sëñ Tuubaa melale woon ab murit ni bu na melee murit saadex la bu fekkee melu na du murit saadex donte des koy jàppee ab murit rek waaye du murit saadex li ñu njëkk a def kon mooy leeral melokaan yi nga xam ni moom la sëñ bi wax ni ku mel nii am murit nga xam nga ba doon sëñ bi dafa bàyyi murit rek nga xam ni murit ñooy xool ku leen neex rek ñu ne murit saadix la mais sëñ bi moom moo ko décrire boppam ni ku mel nii de murit saadix la am na bayit boo xam ne da koo tënk mais am na ci xasida koo xam ne da koo tas comme xasida gu siiwoo bu muy sifaatu saadiqil muridi boo demee ci sifaatu saadiqil muridi sëñ bi dafa tudd ñeenti melokaan yooyu comme daje ci yow rek murit saadix nga nee nag li tax ma way xasida gi melal ci murit saadix damay bañ murit yi waru mooy lan jàppe mbir nu doonul noona mooy trompé wu jàppe mbir nu doonul noona mooy ngay góorgóorlu ba sonn te fekk ne li nga nekk nii ak li sëñ bi waxoon bokkut wala nga jàppe nit wala nit ñi ne la murit saadix nga fekk la nga nekk ba ñu ne murit saadix nga ak la sëñ ba waxoon ni mooy murit saadix bokkut moo tax nee na waru googu laay bañ nazamtuha xawfa ixtiraar ndax jamono day dem nit ñi di ñëw di ñëwaat te am na ñoo xam duñ gis sëñ bi kon bind moom rek ci lañ mën a dellu kon bind sëñ bi lu mat di bàyyi xel la ndax jamono bu nekk day wax ak murit yi mu ni bi ci njëkk mooy as-sidqu fi mahabbati shaykhi mooy murit bi na doon koo xam ne day bëgg sëñ bi bëgg gu wér bëgg gu dëggu bëgg googu nag day feeñ ci ñaar mën nañ koo tënk day feeñ ci ñaar bi ci njëkk mooy nit boo ko bëggee il faut que di nga jéem a mel na mel di nga jéem a mel na mel sëñ bi moom wax na lu leer nee na man bëgg yàlla moo tax mënumaa bàyyi li ma yàlla tànnal yàlla lan la tànnal ab jullit mooy ak njub la ko tànnal moo tax nee na man nahaani xubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli amma xtiira wal xaqu aqmanu li nga xam ne moom la ñu tànnal ba yebal ab jaamam ñu ko demal ca sama jaam ñi nga wax leen nañ mel nii mooy yoon salaa sallam li mu indi muy islaam nee na mënumaa jeng sibra mënumaa jeng lu mu tuuti tuuti ci sunna loolu lan moo ma ko teg bëgg yàlla kon bëgg gu mu bëgg yoon bi salaa sallam tamit nee na moo tax moo di ko liggéeyal kon ndakate nit ki boo ko bëggee faaw di nga bëgg li mu bëgg faaw di nga def lay tax mu gërëm la kon murit yi bu fekkee dañoo bëgg Sëñ Tuubaa tamit dëggu ci ñoom saa bu ñu xëyee lan la ñuy wër mooy luy tax Sëriñ Tuubaa gërëm leen la Sëñ Tuubaa doon xëyee ko gont di ci sonn ñu fexe ba loola dund bu fekkee dañoo bëgg sëñ bi foofu day feeñe foofu bu dee beneen bi ma waxoon nag ñaar yooyu day taqowaat ak beneen bu nekk ca biir moo tax ba dama koy jëlee wole leen mooy lan imtisaalul awaamir boo xoolee sëñ bi li tax mu jiital bëggeel gi nit ki boo ko bëggee bu la digalee faaw nga def bu fekkee da nga koo bëgg dëgg bu la digalee faaw nga def moo tax nee na
bokk na ci li nga xamante ni mooy wala ne murit bi murit saadix la mooy lu sëñ bi digle rek ca saasa da koy def ca saasa kon dinaa ko def du am mais maa ngi koy def dama koy def ngay wax kon ndakate murit bi bu fekkee daa bëgg sëñ bi tam ñu dëgg ci moom day jëfee ndigalam sëñ bi lan la digal ay muritam lan la digal ay muritam digalu leen lenn lu dul li sallallahu alayhi wasallam doon digal saxaaba yi mu ngi tënk ci sunna mu xoolee loolu la digal ay muritam am na foo xam ne sax mu ngi naan maa ngi leen di dénk yéen ñi nga xamante ni yéen a aju ci man wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mustabih man alima aljamia falyufariqa wa man biha jahila falyurafiqa aw wa man bihi jahila falyurafiqa nee na yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man maa ngi leen di dénk googu nag sëñ bi daa jëfandikoo baat wasaytukum waaye ndigal lay doon mu ne maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi lépp lu xaraam ak lu ñu sib ñu ne ko ak lan mu ne ak loo xam ne leeru leen ba xam daa xaraamam xaraamut kon ndekete murit bi lu lënd sax du ko def sëñ bi loolu la digle ndax moom moo ni jëfe ndigal kon sëñ bi lim digal murit bi li ci jëkk mooy mu xam diineem tey jëf li yàlla digle tey bàyyi li yàlla tere lépp lu xaraam mu bàyyi ko rawatina lu lënd bi ci des mooy tarkul i'tiraad di bàyyi diingat googu nag jóge woon na fi ay jamono waaye mu ngi commencé ñëw ndànk-ndànk da ngay gis ay murit yu koy faral di def di jéem a diingat wala ñuy contesté ki nga xam ne moo ne ca kanam la muy digle naan nangam mënta nekk ak nangam mënta am te sëñ bi li mu wax moom mooy nii mu nose yoon wi mooy lan murit bi ne ci biir li mu war di def chaque jour mooy saa bu ndigal rotee rek mu jëfe ndigal loola bi ci des mu bàyyi di dingat donte mbir mañ ko digal mbir mu biiru la moo tax nag loolu nag daa mat a bàyyi xel ci kuy tànnub sëriñ koo xamante ne lu mu la digal da nga ko war a def kon da ngay tànn sëriñ boo xam ni na sëriñ Tuubaa waxoon la mel sëriñ boo xam ne du jeng ci zahir du jeng ci baatin kuy tegu ci sunna la loolu après dinañ ci ñëw mooy diggante sëriñ Tuubaa dëkkam boobu ak sunna bi ci des mooy salabul ixtiyaar yi mooy sa bëgg nga teg ko fee jël bëggug sëñ bi sa bëgg nga teg ko fee jël bëggug sëñ bi xëy na kay liñ ci xaw a posé wu problème tuuti est-ce que sëriñ boobu nga ak bëggam moom est-ce que def na ni yow sëriñ boobu ngay topp est-ce que moom tamit jël na ak bëggam teg fa bëggu sëñ Tuubaa am dindi ak bëggam jël bëggu sëñ Tuubaa teg ci kanamam ba nga xamante ne taalibeem yëpp ci bëggu sëñ bi la leen di wommat comme sëñ bi ni mu ko waxee yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada téere boobu moom téere bu murit yi war a delloo si wàlla ndax sëñ Tuubaa nee na ba ñu demee ba sunna raaf ba nit jigéen jëfandikoo ci laa ko taalif kon léegi nag ñu xool ba xam murit yi ñoom nekk nañ mel nii wala déet bu ñu xoolee mag ña toppoon sëñ bi ñoom ci lii lañ nekkoon ku ne xam ne bëggoon nañ sëñ bi bëgg gu wér am na ci ko sëñ bi mu ko woowee di ko yeewi xam ne daa xam ne sëñ bi da koy yeewi tey sëñ bi mu ko woowee naan ko di ko xamal ne ko yàlla gërëm na la yam saa sallam gërëm na la man mii gërëm naa la xamal ko ne ko léegi mën ngaa yiwi ko dellu say bokk xamal lan la ñaan sëñ bi dañu ko ñooñu warmal na yàlla ba bëggu ta wax yàlla ndaxte ñoo amoon war ma ci yàlla ak yonent la ñoom mag ñi toppoon sëñ bi mu ne ko ñaari ñooñu nga tudd de bu ma xamoon ne am seen ngërëm daf may tàqaleeg yow kon du ma guut sax la koy am kon ñooñu ngay gis ni fi ñu tolloon ci bëgg sëñ bi ku dem bari nañ ko demeen seexeru moom ñëpp xam nañ na mu bëggee woon sëñ bi waaye mag ñi toppoon sëñ bi ñëpp dañ koo bëggoon dañoo xeroon ci moom kon murit bi bëgg googu war naa ne ci moom murit bi murit yi nag wax dëgg yàlla doo gis benn murit boo xam ne nga naan kii bëggul sëñ Tuubaa moom kay lii problème bi mooy ñàkk a jëfe lii sëñ bi bëgg mooy lii firndeel mbëggeel gi lañ defut li ëpp ci ñoom waaye bëgg sëñ bi moom nekk na fi wax dëgg yàlla bi ci des mooy ndax murit yi nii ñu ngi def la sëñ Tuubaa digle woon fenn rek bu ñu fa xoolee naan murit deful li sëñ Tuubaa digle woon ñu ëpp ci ñoom mooy sëñ ba la mu doon jooytu naan bokk na ci nga xamante ni seytaane fexeel na ma ko mooy murit yi seenu ñàkk xam ndaxte bu ñu xamee rek dinañ ma topp nañ xam li ma bëgg waaye fi mu ne murit yi ñu ci bari ci ñoom dañoo sàgganee loolu kon bu ñu leen nattee ak mag ña nañu fonkee woon xam seen diine ak di jëf la sëñ bi bëgg ñoom defuñ noonu ba ci des da ngay gis dañuy jël seen bëggug bopp léeg-léeg di ko jiital ci bëggu sëñ bi dañuy jël seen bëggug bopp ak seen xalaati bopp nga xam ne léegi dingat gi ak ñàkk a jëfe bëggu sëñ bi feeñ na ci ñoom bu baax a baax kon li ñu war a def rek mooy dellu ci mag ña royaat leen ci nañ doon toppee sëñ bi ci ñeenti melokaan yi ñuy wax ndax ñu mën a bokk dëgg-dëgg ci murit saadix yi nga xamante ni moom la sëñ bi doon wax foofu ci biir xasida gi